Hello ziar baax nga waaye dañ na tey tranquille alhamdulilah macha allah ñu ngi si nag feet wax dëgg fa neex yàlla ñuy profité di la ko souhaiter joyeux Noël yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawféex ñu waaj dem ci at bu bees ñu bum fi doo bàyyi la rek ngay bëggee sa fan. waaw maa ngi lay nuyu mon frère di nuyu Sénégal le monde entier di nuyu képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan maa ngi lay wax joyeux Noël di ko ñaanal suma soppe yëpp suma am di jàmm yi suma papa suma yaay suma famille suma njaboot maa ngi koy ñaanal ñëpp di ko ñaanal aussi suma mbokk artistes yi ak fépp foo mënti nekk artiste comédien chanteur ak loo mënti nekk rek man Sidi Diop maa ngi lay wax joyeux Noël. Sidi tey Sénégal yëpp da doon xaar si stade bu Ngor suñu borom amaana moo ko dogal événement bi amul lan moo waral li nga xam ne. waaw quelques affaires techniques rek yoo xam ne dañ ko doon xaar mu ñëw yenn yi egg si na yenn yi egg seegul donc te xam nga Matar Diop daa bëgg bis ne ma buñ ko yàqamte nañu ko bàyyi ba fii ak une semaine 2 semaines ñu defaat ko parce que dama bëgg a teg son et lumière boo xam ni Sénégal yow yaa ngi ñëw ci suñu événement donc at bu nekk dañuy bëgg di def loo xam ne defuñu ko woon donc quelques fautes techniques yi ñu war a réparer waat rek mais incha allah Sénégalais dinaa leen joxaat date bi très bientôt d'ici 4-5 jours comme ça ñu dem stade de Ngor yëngal ko. tey seetaan nga clip bu Wally Seck ak Papa Youssou bi. Ah bon. seetaan nga ko tey clip bi ngeen kenn ku nekk seen clip bi tey seetaan nga ko. ah kekk yoo la wala kenn ku ne da ngay kenn ku nekk. waaw non pour dire vrai seetaan ko ma ko ndax damay yeew rek jug naan café lekk rek jubal si fii incha allah bu ma yeggee dinaa ko seetaan. mais Adidas Arena bi da nga fa def liggéey bu am solo coow lu bëri ñëpp ne Sidi macha allah gis nañu niveau baa ngi gën a kawe waaye tamit dem fekk frère am retour bi. waaw Adidas Arena moom ku ne gis na li fa xewoon waaw Sénégal kontaan àdduna kontaan le monde entier kontaan suma wareef rek laa def suma frère la mu xewle loolu mooy culture loolu mooy musique daa war a boole donc suba aussi bu keneen xewle damay dem c'est pas la première fois ma koy def naa ko Olympia ak Viviane def naa ko ak pas mal d'artistes yoo xam ne heure bu ñuy joué damay déplacé wu dem ba foofu defal naa ko suma papa Youssou Ndour defal naa ko Wally ëllëg keneen ak keneen bu xewlee fekk nekkuma ci contrat damay dem soutenir ko support ko parce que c'est la culture Sénégal qui gagne. en tant que artiste polémique bi bëri ñu bëri dañuy wax yenn saa yi Sidi dafa fan trop Wally même buy gisee Wally dootul mën a téye boppam. ah bon waa nit la te nit kenn du ko def leneen lu dul bëgg waaw dama ko bëgg trop mu bëgg ma xam nga nit boo ko gisee da nga koy bëgg parce que yàlla ci boppam moo ne lépp lu ma mës a bind ci àdduna nit laa ci gën a màggal nit laa ci gën a bëgg aw ma leneen ci moom lu dul di ko bëgg ndax daf ma bëgg et puis c'est réciproque waaye daf ma bëgg rek ma delloo ko bëgg loolu rek la. oui xam naa ne léegi tey ñaari question rek nga may en tant que porteur de voix Sidi c'est un fédérateur Sidi war na gis dara dox ci jàmm Ndiaga Euro ak Wally ñagas am na suñu borom a ko dogal loolu yàgg na ci musique ndax Sidi pare na pour dox ci jéego ñaam waaw xam nga nag nettali sa gént morom ci film sa la bokk waaw bu ma waxee ni Ndiaga ak Wally dafa am lu ci xew te ma nekk na fekk ndax wax dëgg yàlla xaw ma lu ci xew xaw ma ba xam dañoo xuloo xaw ma ba xam dañoo juboo te wax dëgg yàlla lu waay wax ci kaw suuf di nga ko waxal sa bàmmeel bëgguma ci wax loo xam ne du ma wóoru ma tooñ Ndiaga wala ma tooñ Wally moo tax je préfère bien ma garder le silence waaye calendrier bi xam na ci atum 2024 waaw macha allah yan bës fan nga war nga dem gaay si waaw incha allah le 27 maa ngi terrain ak APES ànd ceeg waa Yaas mooy Free Tigo le 27 maa ngi terrain ak APES incha allah le 28 jamono ko jëm na Ya avanza vai. waaw dama ci question ci diggante ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moo di Matar Diop suba teel da koo bëgg a récupérer. waaw loolu jàpp na loolu diggante Matar ak la rek loolu jàpp na de Matar moom def jàpp na
man de Matar bu nee waaw ma ne waaw bu nee weex ma ne weex bu nee ñuul ma ne ñuul. bu amee dina la bett wala. barki Serigne Touba Mbacké Matar lu xew ci diggante moom ak keneen mënu maa bett Matar ndaanaan la nag Matar mooy Sénégal mooy Afrique sax laay wax. loolu mën naa nekk. Wally waykat la Matar promoteur la. war nañu war a mën a ànd jóob lu nice. ñoom ñaar ñooy may ndaxaay rek mi ngi mel ne ngeen ne promoteur bi nëmbër bi rek war nañu war a mën a jiwoo ci combat. Tamit. mais da ngeen a ko événement bu mag le 25 bi fii ci Stade Touba ñëpp di ko doon waajal dëgg la du mu ta ñàkk ñëppay am erreur wala am problème technique ci événement mais am ñu ne si événement bi li ci war dëgg ko moo tax événement bi am waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéenay staffu Sidy ni ngeen waroon a defee seen communication dafa des te jàppale bi war amatul ci Sidy ndax Sidy dafa am fu mu faroon ci politique looloo ko yàqal ndax loolu lañ koy dëggal. barki Seydina Mouhamed Sidy lu ko neex na def bàyyi leen dafa far réew mi ñëpp a far Wally Ballago Seck am na ki mu faral mu réew mi ñëpp a far nañ bàyyi loolu ak way du sax benn yaa ngi dégg waykat bi daa faral politicien bi ku nekk yaa moom sa carte yaa moom sa xol yaay xool ku la neex nga faral ko loolu ak way sorante nañ tey Sidy Diop tam bu demoon tey jàppale waa jumaa yi waa Macky Sall yi tamit mun nañ taxaw wax mais àdduna noonu la mais tey man maa ngi Macky Sall la Macky pire et dire la te ba keroog may dee Macky laay faral ak njabootam mais luy problème bi. mais daaw ci heure bi dëkk bi da doon yëngu Sidy di tëgg fee Wally di tëgg fële ak ñeneen ñi ne jubóo bi yàqal na Sidy benn instant ci carrière bi. amul dat. non nañ bàyyi loolu. nañ bàyyi loolu. non yow xanaa da ngaa dof. déglu moo wax la. le 27. ñi ngi teere ak pes parcelle. le 28 ñi ngi ngaay. le 29 ñi ngi Diourbel le 30 ñi ngi Fatok le 31 ñi ngi Colobane xanaa ngaa dof. ñun dañ yëpp ñu lekk ko nga naan ma ay. yàlla bu mu nekk gratuit nit ñi nañ leen boot man nit ñi na ma Sidy yónni ma leen di boot di leen indi benn par benn loolu day dara. yow ñun lekk dadi nga ma naan ay fii la xari jaar. déggoo la ma la wax dadi lekk nañ ko suba teel lekk na dari ak Sidy Diop soit des propos. barke Seydina Mouhamed Sidy ma gisee xoolal Sidy ma bu gisee bari too kese day way léegi tigee daa jarul Sidy dépassé na fekk tigee yi jeexee yu jeexul ku jàpp Sidy duggee ba mu fees jël nga am ay tigee fii nii mooy yéen li ngeen wax ni Sidy dépassé na loolu barke yonent yàlla Mouhamed wax leen waxu nit. mais looy wax si artistes yi ñu naan Sidy Diop fan su Wally Seck kan lu mu wan kay. man li ngeen wax yëpp ay détails la man Sidy Diop bu la bëggee dëgg-dëgg man Sidy Diop bu nee waaw ma ne waaw lu ñu wax ñoom ñoo xam mais man daal en tout cas xam nga kan moo ñor sang bi le choix du peuple moom rek moo ma ñor dara leneen intéressé wu. dem doom day mosoon nañu wax loolu maa ak yow de nga ne mos a dem. dara jëy Serigne Saliou Mbacké yéen Seck dafa mel ni doo la dégg waxtaanoon nag. waaye comme dem comme ban façon dem comme ban façon dem. xam nga tey xam nga tey nga dem soirée Wally wala nga ànd ak Wally photo wala vidéo xam nga taxul nga ànd ak Wally yaa ngi comprendre Wally doomu Sénégal la te waykat la yaa ngi comprendre mais dama leen man sama carrière àdduna